république bi ndax loolu tamit nekk na lu baax que ça soit ci yéen ñi nga xam ne da ngeen di ut si nguur ak ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ndax bu yàqoo du baax ci kenn. nga baal ma ne waaye sa question boobu du ma la ci tontu. da ngay bàyyi ndax lan da ngay bàyyi ba ñuy def loolu ñëw nga laaj leen ko. ndax lan mais kon comme que xaw ma man ñu koy def ñu bokk Pastef. war ngaa xam ñu koy def sëñ bi parce que ni nga ko waxee da ngay xool réseaux sociaux yi. kenn rek da ngay xool télé yi donc da ngay xam ñiy jëkkati ay kàddu yu ñagas. di ko teg ci kilifa yi. soxna naata laa tudd soxna naata. soxna naata waaw question bi du ma ci tontu. da ngay bàyyi ba ñu koy def ñëw. mais da nga ñëw fii pour tontu suñuy question di sëñ bi. mais bii du ma ci tontu. da ngay bàyyi ba ñu koy def ñëw nga laaj leen ko. leneen ci loo xamante ni sëñ bi donc mën nañ ko laaj. mais yéen la ñuy jiñ ni yéen a koy def yéen la ñuy jiñ ni yéen a koy def. kenn rek nga ma ciy limal kenn ku bokk Pastef. waaw mais yéen la ñuy jiñ moom allah kulli yàlla les gens dañuy wax ni waa Pastef seen discours. mais doxul orma. mais moom waroo posé question da nga naan ma diw. Cheikh Thioro Mbacké yaa bokk Pastef yaa mas a wax kilifa nangam lii. wala Basirou Diomaye moo mas a wax kilifa nangam lii. wala El Malick Ndiaye moo mas a wax kilifa nangam lii. mais yaa fi nekk naan xam ngeen li xew ci dëkk bi xam ngeen li xew ci dëkk bi donc xam ngeen liy jàll ci télé bi xam ngeen réseaux sociaux yi ci am mooy li ngeen war xam nga nit mbubboo l'islam dugg ci jàkka dóor fa ay bomb ay nit faatu ñu ne l'islam loolu en même temps nit waru ko mën a def xam nga Pastef parti la boo xamante ni ay carte de membre moo ciy boole nit ba pare am ñu teg ko ci ay sart yu leer cadre yi am nangam ak nangam am mosoo leen a gis déglu rek sërif mënoo leen ma saqatu xam nga Pastef ab parti la comme parti politique yëpp bu fekkee ne am na kenn kuy xotti war mooy kilifay diine yi jàpp naa ne Macky Sall ak waa këram ndax moom mos a ñëw Touba dugg ci jumaay Touba ji sol fi dàll ñu ne ko summin mu arsali ki ko koy wax Macky Sall moo ñëw jumaay Touba ay garde corps di néewal waa mu Xadimatul Xidma doole Macky Sall moo tax président de la République dans 2 mois mu commencé nangu passeport diplomate kilifa diine yi Macky Sall moo mos lacrymogène ñun yuruñ ay lacrymogène seen champ yéen a ko fa njëkk a kos